sëriñ yaa ngi tàccu de communiqué bi de gis naa ko lu bari de waaye ànduma ci de maanaam état da ngay jël sa responsabilité bu mat sëkk mais sa responsabilité doo jël xaaj bi bàyyi xaaj bi parce que sécurité wu population bi état bi la war maanaam état bu retiré woo ci làmb moo war a assurer sécurité nit ñi bu retiré wut ci làmb moo war a assurer sécurité nit ñi maanaam état da ngay ànd ak fermeté doo wax sa ay wax di dañ parce que état bu taxawee bu ma nee état mooy ministre de l'intérieur bu taxawee génne arrêté am ne làmb ji dootul romb 19h30 làmb ji di koy romb di dem loolu état maanaam moo fay mission bu fekkoon tas na fi ñaari làmb benn làmb ñaari làmb waa promoteur yi nañ xam ni ñuy organiser ñetti combat ñeenti combat grand combat bi ñëw làmb ji jeex tàkk mais déjà maanaam état li tax mën a jël ay responsabilité bu mat taxawut carrément ne làmb dootul am léegi bu si police ne génn na loxoom ci sécurité wu làmb ba nouvel ordre maanaam promoteur tëgg làmbam dem jël société sécurité privée mu assuré ko mbir yi léegi bu ci ay problème amee kan mooy responsable ba promoteur bi am na ci responsabilité mais état am na ci responsabilité parce que promoteur bi bu ko neexee moom mu wut benn limite boo xamante ni moom lay assurer sécurité bi stade bi li ko wër mais leneen lu ci am police la war police mënut a génne loxoom ci sécurité nit ñi maanaam décision bii nii ñu jël nii bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax ñoom ñoo xam li tax ñu jël ko mais du décision bu ñu war a jël parce que buñ ci génnee seen loxo ñoo war a assurer sécurité nit ñi buñ ko ci génnewut tamit ñoo war a assurer sécurité nit ñi mais nañ jël seen responsabilité ne lamb ji dootul passé heure bi wax nañ ko mu deñ ñu waxati ko mu deñ loolu mooy état bu faible rek lamb bu amee nga ne 19h lay jeex 19h jot lamb ji jeexut nga dugg tas lamb ji boo ko defee benn yoon ñaari yoon promoteur dinañ xam ni ñuy organiser ba lamb ji di jeex 19h mais tamit wax dëgg yàlla mbër yi moomuñu ñuy tëgg lamb ji moomuñu booy yi dem stade moomuñu mais toujours dama koy wax état du tiital njabootam parce que yow sécurité doomu aadama yi yow la war boo ci génne sa loxo yow la war boo ci génne wut sa loxo yow la war te waroo ci génne sa loxo lii nañ ko delloo fañ ko jëlee woon toog waxtaanaat ak nit ñi xool nu ñuy organiser mbir yi mais état mënut a génne sécurité loxoom ci sécurité doomu aadama yi. bi ministre bi def ay waxu ay lamb ji léegi nañ koy tas 18h30 ay géwél ak génn ay promoteur Bécaye Mbaye mi ak génn ñu ne leen loolu mënut a nekk moom mooy kan ba mën a taxaw di wax lu toll ni ministre de l'intérieur nga mu wax ay waxam nga ne ko loolu mënut a nekk. yow yaay kan ab simple girl boo xam ne yow bëre woo xeexoo ab micro nga yor di reporter lu état bi wax nga génn teg ci leneen damati leen sànni fële te bu bët seddee dara du xew te ñoom la ñu wax ñoom loolu mooy mujj am état bi li mu wax daanu ci suuf non vraiment réew ku ko bëgg a defar da ngay yar nit ñi ba pare teg ay loi yu dëgër ñoom lu ñu wax tey bu booy ne wala làmb ji ne ñu génn ci dem nekk ci leneen mais loolu mënut a yor réew. loolu mënut a réew ñu ngi fiy def bientôt un an ñu ngi ko fiy def te dara tegaguñ ko ci suñu loxo lu leer man waxuma ay développement ak ay yore xaalis ak ay réew mu neex loolu dafa laajal kii mais li minimum mooy ñoom li ñu waroon a def mooy bi ñëwee ñu teg réew mi ci yoon teg ñëpp mais xoolal ni ñu leen di def gouvernement bu faible man laa fi gis xoolal ni ñu leen di def ci télé yi man léegi débat sax duma ko seetaan lu leen neex gars yi nga xam ne sàcc nañ suñu alalu réew yàq suñu réew mi ba pare toog ci télé yi di wax lu leen neex te dara du leen ci fekk journalistes yi di wax lu leen neex état bu génn def ay rapport ay nit ñoo xam ne dañoo sermenté def ko génne seeni bilan teg ñoom ñu ne loolu ñuy toog ci télé naan lii dara amu ci waxu yamatuñ ci loolu nee na ñoom dañuy porter plainte léegi ñu def rapport yi loolu réew la noonu la ñuy yore am réew Macky Sall li muy bon amoon na audace boo xam ne boo benn baat boo wax boo war a wax bu bët sebee nga rëccu ko ana ñu fi génnoon di coow ci bi élection yi di doog a jàll bi ñu leen di doog a gagné ana ñoom jéggi jóob ak ñooñu bi ñu leen wooye ñaf leen ci kaso bi ñu fay ay millions gisati nga leen ñu dem ci débat ña nga toog seen kër mucc lañ bëgg mais nit ki mënoo koo bàyyi mu sàcc réew mi yàq réew mi ba pare nga bàyyi ko muy def di n'importe quoi loolu sax man waxuma sax politiciens yeeg yooyu mais booy yi lii ñu bëgg a nekkee Sénégal nii lii mën naa dem xoolal ni ñuy gaañi nit ñi xoolal ni ñuy dammee kër tojee kër yi jàmbur yi ñooñu kan moo leen di remboursé koo xam ne xamoo nu mu def ba liggéey këram ba defal ko ak jamono ju naqari ji nga ñëw làmb ju jeex ngay jël say xeet di toj ay kër di daw di wër policier du génn gendarme du génn militaire du génn te réew mi fees jàlle ki homme de tenue ñu leen di fay ci suñu alal gis nga ñii bu ñu fontoon nit ñi loolu mooy dëgg bu ñu fontoon nit ñi Sénégal li ñu bëgg a nekkee du dema bu jàllee état bi bu defee loolu ba pare léegi nag si la ñoom Ousmane Sonko toll mooy defarwaat maanaam defaraat sa ngemb takkaat ngemb lu mu dëgër foofu la Sénégal toll léegi diggante boobu tubaab bi xam nañ fa nga jëm
ndax ñoom ñoo la fa njëkk a jaar léegi dañuy xeex ak yow xeex yi ñuy xeex ak yow moo tax di nga fi toog gis courant coupé di nga fi toog gis leneen am ndax tubaab bi ndimbal li ñu daan defal lépp dootu ñu la ko defal te yooyu du ñu ay ndimbal yoo xamante ni bii xoolal daf lay gën a suuxal la daan doon mais investissement xoola tooba saxal baa mu sulli moo ko gën a yomb suñu nguur yi mosuñu nu ko investir dama lay wax fekkee yow bàyyi woo xel man bi may xale man Sicap Mbao laa juddoo damaa xamoon kii bu ñuy wax bata boo ñëwee soo ko sim si rond point bi fa la nekk ñun bi ñuy xale bi ñun daalu bata lañ daan wax ba léegi nii sax da ngay gis ñaan sama daalu bot yi da nga koy dégg sama daalu bot yi laay sol sama daalu bata la ci jublu bata usine la woon bu daan defar ay dàll fii nekk ci Sénégal ñoom Abdou Diouf bi ñu ñëwee Abdou Diouf bi mu ñëwee tubaab bi di ko injecté di ko jox xaalis Abdou Diouf lépp luy industrie daf ko rey Sénégal bàyyi ko mu dee ndax li gën a yomb mooy si nga bàyyi sénégalais mu dem jëndi Chine bu ñëwee jaay mais yow état bi tubaab bi di la jox xaalis ngay fay ay salaire moo gën a yomb léegi looloo gën a yomb foofu maintenir ab société muy dox société yi ñu bàyyi woon muy dox yi Sénégal yi des mooy ay Sococim ay tubaab ba ko jënd di jël ciment bi di ko produire di tibb suñu alal maanaam Sénégal xool entreprise yi des di dox de mooy yi nga xam ne li ñuy produire si suufu Sénégal kese la am maa ngi tibb si biir suuf si di produire fii loolu lañ doon def tubaab bi nax ñu nañu jaay leen Sénélec jaay leen lépp seen Abdou Diouf jaay lépp courant Sénégal courant bi tey jii amul benn petite et moyenne entreprise sénégalaise bu mun a concurrence chinois yi bu mun a concurrence français yi ndax suñu courant bi dafa seer te courant boobu Ousmane Sonko indiwu ko fi bàyyiwu ko fi courant bi ñoom Abdou Diouf ñoo fi bàyyi Abdoulaye Wade ñëw doon na ko si noonu continuer ni Abdou Diouf doon def di leb di fay bor Macky Sall ñëw ko ne même système boobu ñoom Sonko na pour ñu jëlee fi loolu il faut ñu raser waat lu bëree bëri door a tàmbali waat di tabax ma ñëw ci beneen audio